Je suis venu à la maison de Kinelam. Ismaël. Kinelam, je suis venu à la maison de Kinelam. Ismaël. Je suis venu à la maison de Kinelam. Ismaël. Je suis venu à la maison de Kinelam. Ismaël. Je suis venu à la maison de Kinelam. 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 Je suis venu à bo gisé ñu ñu ñew waaw di mu bëgg Allah Alsan Mbaye deug la dé fonku Alsan Mbaye Alsan ku ko fonku du bëgg la ku fonku Alsan ñu dañ lay fonku deug la dé Alsan dañ lay bëgg deug la dé ñu jël suñu engagement ci Alsan deug la dé laaw la ciat waaw Sri Lanka ndeysaan ya ngi baga way waram wayu de Namu. Baba. Baba. Boko waye ma yeungu. Batay jobul. Jodo sa yaay. Am. Bamu baxé batay bonul. Jodo sa yaay. Bamu ñé. Ci Alhadji Alsan Mbaye. Alhadji Alsan Mbaye dama. Bay nga ko bax. Alhadji Alsan Mbaye yaangi ci passi makka yeek. Ci Alhadji Alsan Mbaye. Alhadji Alsan Mbaye yaangi ci passi umra yeek ñum. Alsan Mbaye yaangi ci oor beel ñum. Sañe na. Mala may fukki jinn yo ci Alhadji Alsan Mbaye Wow.
dama defal dag ma bëgg ray rek deglo ya nga ci biir ca kanam ak ca ginnaaw ya nga ci biir sa loxo bu ci biir dama ñu bis ken ñi ci luma kenté deug la dé ya nga ci biir ak ko deug la dé yar nako dé ubiya ak ko jaar na ci dox ak dé so xolé sa doom mu lay sagal dina téré ci biir na la bolé ñu lay sagal dima bolé ñu may jëmmali dima bolé ñu may sagal dima bolé ñu may taral ñu bokk ak ka bi suma amé bis li lay wax na nga jël ko ak jaar dama sagal ak sa lé esku lolu dëggal la dé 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 dëggal Ismaël Ismaël law la ciit muy nit ku bax di nitu valeur di ku yalla baxal Ismaël am jom lol xam bopam ñak bopam biir bopam ba ku ko gis bëgg doon mom te bëggu ta doon kenn Ismaël man nak neena ko ci nak tabarkal waaw ay fi ñuy dogo waaw ke ajara du kene la mam bam waaw di nit ku bax waaw l'international waaw ke ñu ko présenté ci réew deug la ré waye nak bo gisé ñu ñëw waaw bëgg ci mu bëgg Alhaj Alsan Mbaye deug la ré fonk Alsan Mbaye Alsan ku ko fonk du bëgg la ku fonk Alsan ñu dañ lay fonk deug la ré Alsan deug la ré ñu jël suñu engagement ci Alsan deug la ré law la ciat